asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ ci seen vidéo numéro 36 ci cours bi di Microsoft Office Word tey ji nag ñu fas yéene gis lu ñuy wax macro yi macro nag mooy loo xam ne daf lay may nga mën a cliquer benn yoon wala nga bës benn raccourci ci sa clavier rek mu afficher la dara wala mu réaliser la benn tâche daal boo xam ne boo ko doon defal sa bopp mën naa gën a gudd kon macro yi daf la koy wàññil donc da ngay def benn raccourci clavier rek mu créer la benn action wala nga bës benn bouton donc mu créer la benn action par exemple tey su fekkoonte ne dama bëgg bind sama adresse mu bëgg nag saa yu ma bësee benn raccourci clavier rek mu adresse bi ñëw automatiquement bu boobaa na ngay def mooy exemple bu boobaa na ngay def mooy da ngay ñëw par exemple fii nii ñu commencé bëgg a bind suñu adresse li ngay njëkk def mooy da ngay ñëw fii ci onglet affichage donc boo ñëwee ci onglet affichage donc nga xool fii ñu def macro donc boo ñëwee ci affichage macro nga ñëw enregistrer une macro donc boo ñëwee ci enregistrer une macro ba noppi nag daf lay laaj macro bi nga jox ko tour par exemple ma tuddee ko adresse voilà donc boo ko joxee sa tour ba noppi léegi nga daal di kon voilà boo ko joxee donc fii benn tour ba noppi donc mu wax ndax bouton ngay jël wala clavier donc bu dee bouton ngay bës pour sa adresse ñëw bu dee clavier nag raccourci ngay bës kon sa kii daal di ñëw donc sa adresse daal di ñëw donc ma daal di bës clavier donc su ma bësee clavier gis nga fii mu daal di mel ni ma nouvelle touche de raccourci donc nga daal di téye touche alt plus K mu daal di koy jël automatiquement donc nga gis fii nee na la affecté donc non attribué donc alt plus K bu fekkee nekkul raccourci boo xam ne Word daf ko joxoon logiciel bi pour beneen fonction kon mën na la kaa jox directement waaye fekkee joxe woon na ko ba pare nag dootu la ko mën a jox donc kon alt plus K jël na ko ndax nee na ma gis nga macro bu bees boo xam ne sama adresse la donc raccourci clavier am alt plus K la donc ma daal def attribué donc soo bësee attribué ba noppi na nga daal di fermer donc boo bësee fermer gis nga léegi souris bi am na benn genre enregistreur cassette bu mu àndal nii donc loolu mooy tax booy bind sa adresse mu koy mën a mémoriser donc par exemple ma def Akan Mentor adresse ma def kilomètre 1 avenue Cheikh Anta Diop def Dakar Sénégal voilà donc nga xam ne bind naa ni sama adresse ba noppi donc su fekkente ne léegi bind nga sama adresse ba noppi nag damay daal di retourner kon ci onglet affichage bi donc ma ñëw macro daal def arrêter l'enregistrement donc parce que mi ngi doon enregistrer donc boobu tant que bësoo arrêter l'enregistrement kon du taxaw donc bës naa arrêter l'enregistrement donc loolu ñëw na léegi nag xaar ñu dem suñu n'importe quel endroit ci suñu document par exemple xaaral ñu wàcce fii par exemple ma def raccourci clavier bi alt K nga gis ne adresse bi day daal di ñëw automatiquement parce que daf ko daal di enregistré woon ci li nga xamante ni moom mooy ci biir macro yi li intéressant ci macro yi nag mooy par exemple tey boo créé benn macro dafay nekk ci logiciel bi finalement du question ne dafay nekk ci document bi ngay liggéeyee rek après boo tëjee logiciel mu dem mais dafay nekk ci Word kon nga jàpp ne saa yoo bësatee alt plus K ci logiciel ci document Word boo mën a liggéeyee rek donc sa adresse moom mooy daal di ñëw affiché donc aussi am na yeneen possibilité ba tey ci macro yi par exemple ñu bëgg par exemple saa yu ñu cliquer ci benn bouton rek mu jël benn texte wala benn phrase def ko gras souligné ak italique par exemple ma sélectionné ligne bi d'accord donc bi ma sélectionné ligne bi ba noppi ma dem fii ci onglet affichage donc boo demee ci onglet affichage ba tey nga dem macro moo nekk ni donc boo ñëwee macro nga daal di ñëw enregistrer une macro
donc boo ñëwee enregistré une macro mu laaj la tur bi par exemple mën naa ko abrégé def GIS maanaam gras italique souligné donc su ma defee loolu ba noppi mu laaj ma par exemple ndax raccourci clavier comme que sànq defoon nañ raccourci clavier bii nañ def ab bouton par exemple ma daal di tànn bouton donc gis nga soo tànnee bouton fii mu ne la kon bouton baa ngi nii nga daal di cliquer ci ajouter fii gis nga donc soo cliquer ci ajouter da ngay gis ne indi na ko kon fii d'accord ba pare daal di koy jox benn icône bi moo nekk nii mais bu la neexee nga changer icône bi boobu pour nga changer que da ngay ñëw fii ci onglet modifier donc boo ñëwee ci onglet modifier mu jox la ay icônes yu bari mën nga xool par exemple nga tànn benn icône tànn naa bi donc daal def ok nga gis ne kon fii changé na kon li nga xam ne moom mooy icône bi donc soo noppee nag nga daal di ñëw fii def ok boo defee ok ba noppi nag gis nga cassette bi ba tey moo ngi nii nga daal di ñëw donc fii ci onglet accueil nga bës gras bës italique bës souligné gis nga jël na action yi ñetti action yooyu yëpp kon jël na ko en même temps bu la neexee aussi mën nga ci yokkaat ay yeneen yu la neex yaay xool action yoo bëgg rek par exemple ma def texte bi en rouge mën naa sax xaw a yokk tuuti taille texte bi mën naa xaw a yokk taille texte bi par exemple 10 la woon mën naa ko def 11 def daal yi nga bëgg yëpp ba noppi soo paree nag nga ñëwaat donc fii nga xamante ni moom mooy onglet affichage donc nga dem macro arrêter enregistrement bi comme ni ñu defoon sànq arrêter l'enregistrement donc mu daal di arrêter enregistrement bi léegi nag ñu xool est-ce que suñ macro boobu maanaam gis nga ni bouton bi moo ngi nii ci kaw mu yokk moom la tuddee donc normal new macro GIS mooy gras italique souligné comme ni ñu ko tuddee woon donc bu ñu ñëwoon tey fii par exemple ñu daal di tànn lii sélectionner texte bi soo ñëwee bës bouton bi gis nga automatiquement daf koy daal di appliquer kon li nga xam ne donc loolu lañ jàppoon mooy gras italique ak souligné kon loolu leen indiloon tey ci macro yi muy loo xamante ni lu am solo la ci bu fekkee da ngay liggéey ci document Word kon ñuy ñaan ngeen koy jëfandikoo bu baax a baax ndax dina yombal lu bari ci seen wàllu liggéey kon loolu lañ leen indiloon tey ci seen cours numéro 36 ci logiciel bii di Microsoft Office Word ba tey ci seen plateforme Akan Mentor leen jox daje kon ci seen beneen vidéo